bu leen di fàtte di abonné ci chaîne bi kon bës leen tous abonné activer notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën ci teel a jot jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañ ci yàlla defal jàmm te nangul ñu mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen wareefu koor te seen bii di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge ngeen di ànd ak ci waxtaani Oustaz Imam Faye mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci weer wu sell bi ay di leen ndokkeel ci guddi gi ñu dëgmal bokk ci guddi yi nga xam ne danañu ci jiix guddi gu màgg googu di guddi gi laylatul xadri leen ci ndokkeel bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi nag ñuy waxtaane ngëneeli guddi gu màgg googu di guddi gi laylatul xadri nga xam ne doyoon na ca ngëneel ya rek li yàlla ne ci la ñu wàcc alquran waaye doyoon na ca ngëneel ya rek li la wàcc yàlla wax ne malaaka yi dañ cay wàcc ay doyoon na ca ngëneel li yàlla ne moo gën junniy weer te junniy weer boo ko doon nat mooy juróom ñett fukki at ak ñetti at ak ñeenti weer kon junniy weer yooyu genn guddi googu nga jaamu ci yàlla moo ko gën yàlla nee na inna anzalnaahu fi laylatil xadri nee na guddi la goo xam ne ci la ñu wàcce alquran ñu ngi ko wàcce ci guddi gi laylatul xadar mooy guddi goo xam ne mooy guddi dogal ga ci la yàlla di dogale mbir yi wërsëg yeeg situation yeeg liggéey yeeg digg yeeg lépp ci la ko yàlla di jële ca lawhul mahfuz daal di koy bindloo malaaka yi ñu bind ko nag muy xaar waxtu wa egsi moo tax ñu tudde ko guddig laylatul xadri mooy guddig dogal ñen ñi ne laylatul xadri mooy laylatun saata sharafin wa jaahin mooy guddi goo xam ne guddi gu am dayo la guddi gu tedd la waaye daal ci la yàlla wàcce alquran jumlatan waxida mu jóge ci lawul mahfuz ñëw indi ko ci baytul izzati ci asamaan si nga xam ne moo nu tiim ci guddi googu la amee la ca jëkk a wàcc moom alquran mooy iqra bismi rabbika aaya boobu wax nañ ne moo ci jëkk a wàcc boo demee ci nasafi yu tafsiru nasafi ma ngi ne aaya ba ci mujj a wàcc nag mooy wattaqu yawman turja'una fii ilallah waaye muy wàcc diirub ñaar fukki at ak ñett yan yi wàcce Makka yan yi wàcce Medina wax nañ ne yi wàcce Makka 85 suura la yi wàcce Medina 29 suura la nee nañu yi wàcce Makka iqra moo ci jiitu ci yi wàcce Makka waaye ba ca mucc yi wàcce Makka ñeen ñi nee nañu mooy suratul mu'minuna dee yi wàcce Madina nag ñu ne waylun mul mutafifiina moo ca jiitu waaye ñeen ñi ne suratu Baqara waaye suratul Maida moo ca mucc mu doon wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya par aaya yonent bi di ko bindulu ci ay yaxi gëléem ak i xobbit ak i tàndarma ak li nga xam ne moo di ay
rapide yoo xamante ni nii lu ñu doon jëfandikoo ba mu ràpp ay yu demee noonu ci lañ ko doon bind waaye li diirub li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk kenn dajalewu ko nga xamee ne nag alxuraan jooju mi ngi wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diiru fukki at ak ñett yooyu lépp nag bind nañu ko waaye ni mu toftaloo nii nag wàccewu ni woon aaya bii da doon wàcc aaya bee wàcc wala saar bii wàcc wala lu bokk ci saar bii wàcc waaye fu ñu ko war a def rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo naa lii wàcc na ngeen ko bind bërëb sàngam am na itam ca booba ñu ko mokkaloon ñu leen tudde alxufaas diirub li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci noonu la ñu ko bind mu teqale ko nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo na fi nag ba Abu Bakrin wuutu ko ci xare boobu ñu doon tudde xaswatu yamaama ñu baree bari ci kàngam yooyu mokkaloon alxuraan nag dañoo dee ci xare boobu dina Abu Bakrin daal di ragal bu fekkee dajale wu ñu alxuraan ba ñi ko mokkaloon mu ne ci seeni dën jóge fi su boobaa dara mën na ci sànku wala boog am lu ci réer loo xam ne duñu xam fu ñu ko war a boole ci la Abu Bakrin daal di woo Omar diisoog moom ngir ñu dajale alxuraan Seydina Omar d'accord sax ca njaal benn ga ndax dane lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defut woon duma ko def waaye ba ko Abu Bakrin convaincre ba mu xam ne kat li mu ko wax lu wér la ci la door a d'accord ci la ñu woon nag Saydu ibnu Saabit mu daal di dajale ñi nga xam ne ñooy kàngam yi mokkaloon alxuraan kenn ku ne indi woon say génne say kàggu la nga xam ne moom nga yoroon ñu indi ko len lu ne ñu seet fa ñu ko war a def ñu def ko fa boole ko ci muy benn téere Abu Bakrin daal di garder téere boobu bi nga xamee ne ni jóge na fi Omar ibnul Xataab yor téere boobu Omar ibnul Xataab nag bi muy dem Xafsatu la ko jox muy doomam ba Seydina Ousmane toogee nag benn kaamil boobu rek nekk fi Seydina Ousmane xam ne kat alxuraan war naa gën a mën a yaatu ci la woo at Saydu ibnu Saabit moomu ak leen ci màggi sahaaba ya ngir ñu jël téere boobu ci soxna Xafsatu daal di koy sottiwaat nag def ko yenn téere daal di koy bind ci langu Xuraysin alxafsa ñu daal di leen soxna Xafsa jox leen téere booba Saydu ibnu Saabit daal di jiite liggéey booba ñu daal di koy sotti daal di koy binde def ko ay téere yu baree bari kon alquran nii lañ ko dajalee waaye nag jumlatan waahidan ci guddi gi laylatul xadar la wàccoon waaye nag gannaaw gi lay wàcc aaya par aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tax mu ne ndax xam nga lan mooy guddi gi laylatul xadar guddi gi laylatul xadar googu moo gën junniy weer ndax malaaka yi dañuy wàcc ànd ak jibril nee na dañuy wàcc mbir mu nekk jàmm rek moo cay am nee na wala ñu ne jàmm rek mooy wàcc ba keroog fajar gi di fenk bu fajar gi fenkee nag jibril daal di woote na yaa ma'azaral malaikati raahil yéen mbooloo malaaka yi léegi nag ñëw leen ñu dellu malaaka yi di ko ndokkeel di ko wax ne ko ndax sa boroom jox na xeet wi mu ne jox na leen may na leen yërëm na leen jéggal na leen ñeent rek moo ci bokkul kii saxoo naan sàngara ak ki nga xam ne day dog ak mbokk ak ki dëngee ñaari waajuram ak ki nga xam ne day tongoog mbokk julit mbokk yi muy guddi goo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da ko nëbb nag ci biir guddi yi comme ni nga xamee noonu la nëbbe yenn mbir yi ci biir deme ni ismulaay asam yàlla da koo nëbb ci biir tur yi deme ni ki saatul ijaaba yàlla da koo nëbb ci biir tur yi ci biir waxtu yi waaye guddi gi laylatul xadar noonu la ko nëbb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon dàkkloo saxaaba yi rek waaye doon na leen wax ne na ngeen koy dàkk ci fukki yu mujj yi waaye danañ ko dàkk ci yu tóol yi borom xam-xam yi wuute ci lool ñen ñi jàpp ko ci ñaar fukk ak benn ñi ñaar fukk ak ñett ñi ñaar fukk ak juróom ñi ñaar fukk ak juróom-ñaar wuute am ci waaye daal guddi goo xam ne dañ koy dàkk la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nag net li ci waxi borom xam-xam yi def ci tënk boo xam ne noonu lañu koy dàkkee mu daal di koy tënk ci làkkasun niyatun sëhëkun rayas xàggajun jukkatun sa akun mayis mooy bu fekkee weer wi dafa feeñ dimanche dañ ko xool ci
ñaar fukki ak juróom-ñaar bu fekkee dafa feeñ altine nañ ko xool ci fukki ak juróom-ñeent bu fekkee dafa feeñ talaata nañ ko xool ci ñaar fukki ak juróom bu fekkee dafa feeñ àllarba comme ren ni mu def nañ ko xool ci fukk ak juróom-ñaar bu fekkee alxames la nag nañ ko xool ci ñaar fukk ak ñett bu dee ajuma la nañ ko xool ci ñaar fukk ak juróom-ñeent bu dee gaawu la nañ ko xool ci ñaar fukk ak benn la ko tënkee ren ji yàlla dogal weer wi feeñ gaawu àllarba moo tax ñu di ko xool ci ñaar fukki ak juróom-ñaar ren yal na yàlla dëppale nu ak ngëneelu guddi gi yal na yàlla kàttan nañu ba lépp lu ci aju ñu mën koo def na mu ko diglee kon xam naa fii la ñuy yëkkatee jataay bi ay ëllëg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. فيه مهنئا أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي